dafa kaawoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo may. tey leen ci Sosowoo. may dafa kaawoo. tey leen ci. doomu Thiès mu ngi noonu yëkkati na ay loxoom moom moo ware Thiès mbooloo Modou Anta indi ko ak ki nga xamante ni moo di Laye Gothé waaye ki nga xamante ni nii moom moo ngemboo ngemb bu verte boobu ngeen di seen ñu koy waaj a présenté. waa Ngeexoox daani duñ des gannaaw ànd ak une forte délégation moom itam Ino mu ngi noonu dans quelques instants Ino bu Ngeexoox combat de lourd la combat de taille la combat de poids la combat de taille diggante Ino bu Ngeexoox ak ki nga xamante ni nii moom moo di doomu Thiès mu ngi noonu attention arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ attention 20h jot na ba tegal 49 minutes mbokk yi destination 21h la ñu jëm tey jii arbitre baa ngi wax ak ñoom attention nee na Ino ndax pare nga doomu Thiès pare na stade di sifflé na mbokk yi ay ca samedi 11 mai fii ci hippodrome Ndiaw Macodou premier combat spécial 4e édition drapeau Yves Lamine Ciss mbokk yi attention Ino cadré na léegi doomu Thiès wàcc na si ay tànkam combat de lourd la combat bi day yàgg wala dina gaaw diggante doomu Thiès ak Ino attention Ino nee na ko woon bu ma la jàppee lamb ji jeex attention Ino doomu Thiès Ino bu Ngeexoox doomu Thiès bu Thiès mbooloo attention doomu Thiès sàmmal ma say tànk attention du koy jàppante attention xale yi dañoo bëgg a jàppante doomu Thiès mu ngi noonu attention lan la nar attention Ino jàpp na doomu Thiès a ngay door ay uppercut la mu ngay door ay uppercut attention doomu Thiès attention lu mu nar génn na da koo dëbb plaqué mbokk yi da koo fëgg plaqué saa waay def retrait de jambe maytul way combat bu saf xorom la combat bu neex la Ino doon na ko léegi plaqué saa waay def retrait de jambe attention premier combat spécial Ino bu Ngeexoox doomu Thiès bu Thiès mbooloo mu nekk combat bi nga xamante ni combat bu am solo la mbokk yi attention Ino wàcc na léegi waaye doomu Thiès nee na peut-être taxaw attention lan la nar doomu Thiès lan la nar attention lu mu bëgg dàpp na ko attention mu ngay door doomu Thiès Ino attention Ino jàpp na waaye doomu Thiès jàppul Ino jàpp na devanteeru ngemb plaqué doole punkal mu toll ni kenn du ko plaqué noonu dafay yomb il faut pour plaqué bi jàll il faut mu jeex ci ki nga xamante ni nii moom moo di doomu Thiès il faut que mu tafu ko ba mu ëpp bu ko defee bu ko plaqué mu mën a am dara waaye yootu boobu doomu Thiès bu defee retrait de attention plaqué ba léegi waxoon naa la ko il faut attention doomu Thiès ak ki nga xamante ni moo di Ino waaye plaqué bi may wax ni nga xamante ni Ino mu ngi koy def bu placement ki nga xamante ni moo di attention doomu Thiès mu ngi noonu attention arbitre soufflé waat na diggante Ino doomu Thiès mbokk yi Ino bu Ngeexoox attention
ah taj yaa taj waa lii lan la ino attention lan la nar la ilaha illallah oh combat bi neex na daf ko dóor sa waay ram deux genoux dellu si waat bu ko fàqatoon rek lamb ya jeex waaye mbëri dañuy yàkkamti mbokk yi attention ba léegi Ino doomu Thiès premier combat spécial organisé par Sidi Diakhaté production le promoteur de la capitale du rail mbokk yi ñu ngi fi jépp dorom jaw ma koddu ndeysaan 20h54 minutes mbokk yi moo jot diggante Ino Plaqué lay waajaat attention takk ba daan na ko mboot na ko jël bu rëy Ino daan na ki nga xamante ni mooy doomu Thiès Ino daan na doomu Thiès da ko mboot Ino daan na doomu Thiès da ko mboot Ino daan na doomu Thiès da ko mboot mbootum wéyale la loolooy mbootum wéyale gaañ dem par force da ngay dem ñolal oh gaañu dem loolu mbootu ñolal du génn géew fi mu toll nii du génn oh du génn ndeysaan dañ koo daan nañ ko doomu Thiès daan nañ ko ñu ngi koy lëng ñu ngi koy génne mu ngay jooy nee na du ñibbi doomu Thiès doomu Kër Seex dafa kawo may dee leen ci